dal leen ak jàmm ci seen premier épisode bees bi di histoire Noé. vidéo yi passé wax nañ ci suñu maam Adama alayhi salaam ki yàlla sàkk ak loxoom mu nekk nit bu njëkk malaaka yépp si jootal ko. ñi nga xam ne seetaanaguñ ko nañ ko dem seetaan pour ñu comprendre histoire Noé bii nii. Adama moo nekkoon prophète bu njëkk ci àdduna waaye moom dellu suñ borom waaye teewul nag nit ñaa ngi booloo di jaamu yàlla. toll ci ay siècle yàlla rek la naan jaamu. Adama wax na doomam ji di Siit pour mu jàllale message bi après moom. après ay siècle ci la yàlla yónnee benn prophète bu tudd Idris alayhi salaam. Idris prophète la waaye demi sensé ndax déclaré ay luwaay bees ci diine ji. ndax fekk na nit ñi jaamu yàlla kon dafa ñëw rek pour fàttali leen digal leen nit ñi def lu baax di moytu lu bon. kon Idris prophète la ci prophète yàlla mu màgg mi. Idris bokk na ci prophète yi gën a ñaxlaf ci prophète yi ndax moom amul ku mu fekk ci àdduna te digalu ko mu def lu baax bàyyi lu bon. benn bis yàlla am lu nga ko xamal lan la ko xamal dana ko yow Idris bis bu nekk te nga am tiyaaba tolloog ñu nekk ci àdduna bi yëpp ñu daan bokkal ci àdduna bi yu dund ak ñoom. ku wane lu baax di nga ci am tiyaaba ndax lan bu fekkee sax benn nit moo ko def. Idris dafa liggéey ba nit yi nekkoon ci jamono boobu yëpp di jaamu yàlla comme ni mu waree. ci noonu saa su kenn defee lu baax rek te dalee ko tiyaaba ci balaasu Idris alayhi salaam. Idris dafa kontaan bi mu yégee loolu bañaa yàlla sax yàlla yokk ak dundam. ci noonu ci la Idris gisee benn malaaka ci malaaka yi daal di wax malaaka bi ne ko soo gisee malaakal mawti ne ko li nga xam sama dee xam na ne moom bis bi set rek day am tiyaaba toll ci nekk ci àdduna bi yëpp ay nit ndaw lu neex ndax moom bis bi set rek dina jàngal nit ñi ñi def lu baax di moytu lu bon. Idris ba mu waxee loolu malaaka bi tontu ko ne ko lu tax yow doo yëg asamaan si pour ñaan loolu malaakal mawti. si noonu su la yéegee ci ko malaaka bi jubali ci ko asamaan yi. asamaan bu njëkk benneelu asamaan ñaareelu asamaan ñetteelu asamaan ba ñeenteelu asamaan si lañ taseeg malaakal mawti. si la ko malaaka bi nuyoo ne ko yow malaakal mawti Idris mi ngi lay nuyu. si la ko malaakal mawti fayee nuyoo ne ko Idris lan la soxla. si la ko malaaka bi tontoo ne ko Idris dafa bëgg nga yéexal deewam ndax ay tiyaabam mën a yokk. si la ko malaaka bi tontoo ne ko ana Idris mu ne ko Idris mi ngi nii ak man. loolu mi ngi xewee ci ñeenteelu asmaan bi. si la malaakal mawti waxee allahu akbar. si la malaakal mawti waxee na ko Idris yàlla moo ma digal ma jëlee ko ci ñeenteelu asmaan bi ak ruuxam. suñu borom moo ma digal ne ma demal jël ruuxu Idris ci ñeenteelu asmaan bi ca Idris mi ngi àdduna. loolu nu ma nee ne maa ngi nii di wàcc dajeek moom ci ñeenteelu asmaan bi loolu yéeme na. si la ko malaak bi laajee ne ko Idris dan moo ko dese ci ak dundam mu ne ko Idris li ko dese matul sax xef ak xippi. si noonu si la Idris génnee àdduna ci ñeenteelu asmaan bi malaakal mawti jële ak ruuxam ci ñeenteelu asmaan bi mu des ci asamaan si nekk foofa. benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy rañaan romb na ko Idris nuyu ko ne ko dalal ak jàmm yow yonent bu sell bi. fii lañ yemaniku ba beneen yoon incha allah ñu ñëw ci partie 2 bi histoire Noé. lii moo nekkoon partie 1 bi kon fekkee neex na la aimé vidéo bi partage ak say xarit comme ça ñun tamit ñu mën a xam jaar-jaaru Noé. bu fekkee yaa ngi soog seen suñu vidéo xamal ne kat ci seen bii nii vidéo yi am solo lañuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal da nga am sa téléphone directement wasalaam.